Bété bande annonce épisode 39 salaamaaleykum ñi ñëw ak yéen ci li gën a fës ci épisode 39 bi dañu koy doore ak Idy mi nga xam ne génn na prison waaye bi mu génnee prison taxut ba léegi kii di Mère Issa Ndiaye bég li tax Mère Issa Ndiaye bégul nag dañu ñëw ak yéen ci yaatal gi kii di Bassine Sow Mbaye daal dina ko fase lan la Bassine def ak lu tax Sow Mbaye fase ko dañ ñëw ak yéen ci yaatal gi Ami Mbaye dafa fay wala dafa tas wala dafa ñëw kër papam pour jël ci conseil bëgg ngeen xam ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci biir épisode bi laata loolu ñu ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi bës cloche notification bi aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi ñu ñëw gën ci yaatal waaye du ma fàtte tamit remercier leen ci 5000 abonnés yi nga xam ne am nañ ko te ñu ngi ñu topp di leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi ak kóolute bi ñu dooree ko ak Dieynaba Tall mi nga xam ne fas yéene wut benn yoon dellu ci kër Ibrahima ndax gannaaw bi mu taxawee ak papaam daal di waxtaan ak moom papa ji foog ne moom mii di Dieynaba Tall jël décision pour dellu ji moom mii daal dina confirmer que wax papaam xamal ko carrément na ko nag man mii jamono bi mu toll nii sama xol ba léegi maxu mu ndaw daal di jóg benn yoon te li ma bëgg daal moom mooy nga dem nga wax ak Ibrahima mu may ma sama baat bu ko defee man ma mën a jël sama yoonu bopp wax ji nag gannaaw bi mu ko waxee kii di Makhoudia Tall am na soog boo xam ne bu amoon crise cardiaque mën na fa doxee leneen dal ko ci waaye gis nañ Fatim Thiam position bi nga xam ne taxaw na ko ci ne mukk moom mii di Dieynaba Tall loolu du ko waxati te du ko def benn yoon day dem sëyi ba moom mii di Fatim Thiam attaqué ki nga xam ne moo nekk Dieynaba Tall xamal ko carrément que ni doo fontoo nit ñi lu nit ñi bëgg ngay def nekkut li nga bëgg ngay def yow waaye man li ma bëgg ngay def te li ma bëgg moom mooy nga dellu sa kër jëkkër ji nga sëyi te nga bàyyil ma maxu mu ndaw mu ko déggati sa làmmiñ wi dinaa la daal di rey kii di Fatim Thiam nag wax na ba dóor ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall waaye toujours ba tey Dieynaba Tall moom fi mu taxaw rek fa la taxaw dellut gannaaw xëfut yoxul benn yoon moom fi mu jàpp rek fa la jàpp mooy que ni xolam doot fas yéene topp xol bi moo koy contrôler kon mbëggeelam la gën a gis ci gars yi dóor yi ñu koy dóor lii la waa ji waxoon liñ may dóor di ma jëm ay dëkk jël paaka di xotti sama gannaaw gi di dëdd lañ sama loxo yi terewut mbëggeel gi ma am ci yow di gën di yokk mbëggeel du yëfu nit de wax naa leen ko de kii di Fatim Thiam nag daal dina def lu ne fas ki yéene taxaw attaqué Dieynaba Tall pour mu delloo ak Ibrahima mais est-ce que Fatim Thiam position bi la war a am en tout cas li xew daal doy na waar en tout cas moom war na mën a waxtaan ak ki nga xam ne moo nekk Dieynaba Tall ci beneen méthode ba nga xam ne Dieynaba Tall lim jàpp nii dina ko bàyyi waaye du ay yëgati ay ngekanaay di ko dóor pour Dieynaba Tall mën a dellu gannaaw ci wax ji nga xam ne wax na ko sama xalaat rek laa wax de waaw dama gis ne Fatim Thiam moom moo nekk yaayam kon moom moo nekk yaayam nag wax dëgg fa yàlla war na ko mën a gën a jege waxtaan ak moom xool li nga xam ne moom moo nekk bëgg-bëggam daal di ko si jàppale Makhoudia Tall nag noonu la fa doxee dam seeti ki nga xam ne moom moo nekk alkaali ñu daje ci seen baar ma ca géej ga daal di waxtaan ak moom xamal ko ne ko man nag Dieynaba Tall lim def nii tiis na ma de waaw moom daal bi ma waxtaan ak moom li ma xamal carrément mooy que ni moom ba léegi xolam mu ngi nekk ci ki nga xam ne moom moo nekk maxu mu ndaw bàyyi nag na ko déedéet loolu mukk duma ci dal man mii di alkaali loolu du ma ko fekkee mukk daal di attaqué Maxu xamal ko ne ko carrément que nag lii nga xam ne moom nga bëgg a def nii parce que moom dafa tuumal Maxu parce que Maxu daal na fa dem kon nag moom xamal que ne Maxu ni ko diggante ak ki nga xam ne moo nekk Dieynaba Tall nag dama bëgg mu jeex parce que du mu la ko mayaat du ngeen ñi naxaat beneen yoon kii di Maxu nag dem na seeti Dieynaba Tall daal di wax ak moom ne ko man kat numéro bu njëkk bi mu ko déggee mooy da nga am problème ak sa jëkkër moo tax nga ñëw ci kër gi waaye sama papa tey li ma wax moom mooy da nga bëgg a tas say ngir man moom mii di Maxu nag lan la nor position ba nga xam ne nii moom la am nii pour lan la dafa bëgg a war ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall maanaam moom dafa bañ a ànd ak Dieynaba Tall décision bi nga xam ne jël na ko wala moom mi dafa ñëw pour tester ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall pour mën a nekk ak moom pour mën a xeex mbëggeelam waxoon naa leen ko ne naa Issa Ndiaye ki nga xam ne moom moo nekk Idy génn nag fi nga xam ne moom moo nekk prison waaye xolam neexul lu tax maa leen xolam neexul ci mbiru Dieynaba Tall la ba léegi kon fa la ñu desandi kii di Ibrahima moom daal dina annoncé na leen c'est très bonne nouvelle boo xam ne naa leen ko jox comme Idy moom très bonne nouvelle rek la fi nekkee bi nga xam ne Ibou war na génn moom moo ñëw na très bonne nouvelle te tamit moom moo ñëwaat na très bonne nouvelle mais très bonne nouvelle bii nii mauvaise nouvelle lay doon ci ki nga xam ne moom moo nekk Issa Ndiaye ndax Ibrahima nee na leen ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall bientôt day ñibbisi ci ki nga xam ne moom moo nekk kër gi moom mii di Mère Issa Ndiaye nag loolu lay bañ a dégg Dieynaba Tall ñibbisi ci kër gi te moom Dieynaba Tall bi ñibbisee bépp plan bi nga xam ne laloon na ko moom mii di Mère Issa plan boobu da koy daal di ñàkk kon moom ñëw ak Dieynaba Tall du ko arrangé diggante Dieynaba Tall ak Maxu ak ki nga xam ne moom moo nekk Ibou yaakaar naa ne defoon naa fi vidéo
ko ma laaj leen waaye ñu bëri daal liñ ma wax moom mooy Dieynaba Tall na topp li nga xam ne moom mooy mbëggeelam na dem nekk ak nga xam ne moom la bëgg muy maxu ndax lalu mbëggeel dafa xat foo nga mën ci nekk ak nga xam ne yow moom nga bëgg donte les parents yi ñu ngi ci jóg pour xar seen tànk tuwéy mais na laan mbëggeel moom du yëfu nit ku mu songu daan ko ku ko song mu daan la ñi nga xam ne yàgg nañu xeexam mbëggeel yëpp gisuma koo xam ne moom am na ndam ci kaw mbëggeel daal mbër la moo xam ne moom amul kenn koo xam ne dina taxaw yow boo ñëwee ak doole boo mën a am boo ñëwee fekk ko fi mu daal di la sàkkal pexe moom mii di mbëggeel en tout cas doy na waar Khoudia Tall nag man moom laa ci gën a yërëm ndax xam naa ne bu naroo Ibrahima daal di ko annoncé ni nga xam ne moom moo nekk mauvaise nouvelle bi Ibrahima nag bu boobaa xam lan lay war a teg ci loxoy ay mbokkam en tout cas Dieynaba Tall décision bi nga xam ne jël na ko nii daal moom mooy décision ferme ci moom kii di Xeusa moom gannaaw bi nga xam ne maam bu jigéen dem leneen seet si ndax gannaaw bi nga xam ne yónni na Ablaye dem ñëw indi résultat mais résultat bi mu indi doyut ko ba moom maam bu jigéen mu dem seet ki nga xam ne moo nekk Xeusa ak Juma Thiam bi mu demee nag gars yi accueillir ko dalal ko dal bu rafet moom mii di maire Khoudia Thiam en tout cas dem bi nga xam ne dem na fa moom nekk na dem boo xam ne dem bu mu kontaan la dem bi mu bëgg la waaye ci biir kàddu yi dégg nañ Xeusa mu wax ka ne moom dina jënd guru mu ñëw seet ki nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga Xeusa loolu nag bis boo ko defee moom di nga def lu rafet en fait bu ko defee nag Père Ndiaga daal di mën a teg leng yi ca suuf sa diggante ak moom ndax kilifa la goo xam ne moom bu même bu la tooñee moom li muy bëgg moom mooy yow nga baalu ko kon kii di Xeusa moom bu li mu wax nii ne dina jënd guru dem seeti nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga en tout cas loolu man lu ma rafetlu la te bu amee tamit dina ma neex lool li nga xam ne moom moo nekk digganteem ak Père Ndiaga Juma Thiam nag dalal na maam bu jigéen daal di waxtaan ak moom mii di Juma Thiam nag ak xel mu dal la àndal kii di Père Ndiaga nag gannaaw bi nga xam ne Khoudia Thiam jóge na foofu ñëw na accueillir ko laaj ko lan la fa jëlee waaye Khoudia Thiam daal di ko xamal carrément que ni ñool kat ñi ngi seen jàmm Juma Thiam daal boo bëggee dégg-dëgg appartement bi mu nekk appartement bu luxe la en tout cas mu ngi ci salle yu rafet ak néeg boo xam ne néeg bu am solo la bu yànj la moom mii di Juma Thiam daal mu ngi dund bànneex ci néegu sëyam kon Père Ndiaga Thiam leneen gal daal di ko yéem muy wax ñi nga xam ne Ablaye di log bomb waxoon na ko fi mu daal di ko posé kon Ablaye waxam yi moom waxu lan la mu mel ni kon Père Ndiaga Thiam daal dina amaat beneen gàcce ci Ablaye en tout cas Ablaye tamit moom li mu wax elle a raison parce que bi mu demee seeti ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam lim ko fekkee moom loolu la noté te bi mu ñëwee loolu la joxe mooy que fekk na ko muy bale fobeere fóot ak togg añ loolu la ko fekk te comme duggutoon ci biir salle bi tamit mënut xam amul leen kenn ku leen yónni ku dul Ablaye mi yàqkat xam naka nga koy yónnee ne ko demal nga seetal ma donc bu demee di xool lu baax lu bon rek lay xool moo taxit lu bon rek la gis moo taxit loolu rek la indi pour teg ko seen loxo lii kanam ban sax bu ngeen ma yónni woon bu ma demee bu ma ñëwee du ma noté li nga xam ne moom la Ablaye noté nii en tout cas mbiru Ablaye moom ak Père Ndiaga ba mu sens fii la nar a doxee jeex. Basine fase na Sombaay astaghfirullah Sombaay fase na Basine dama tiit kat Sombaay moo fase Basine wala Basine moo ko fase moom mi Sombaay nag bi mu gëj a génn ba léegi man de fàttaliwuma sax ban épisode la gëj a génn en tout cas génn na tey ak génn boo xam ne xam naa dafa génn rek pare pour demaat bañ a fiñaat beneen yoon nag moom mi Sombaay nag ñëw na wax ci maire daar na ko Basine mii nag yàgg na ma woo téléphone wala yàgg na ma envoyé vocal wala SMS moo ko yónnee di ma ñaan baat boobu nag laa ñëw pour jox ko tey mooy ko fase naa ko moom mi di Basine nag soke bu mu am nii de xam naa ne gëj na ko am ci li nga xam ne moom moo nekk bete jàpp naa ni nag Sombaay li mu def nii moom moo gën sax ci Basine parce que yow sëy boo xam ne yow sëyu distance la rek kenn xamut Sombaay digganteem ak Basine mi lan la ñoom ñaar buñ toogee duñ ànd duñ xuloo duñ juboo te pare ñoom ñaar kenn mënul la wax ñaar ñi kañ lañ gëj a toog kañ lañ gëj a waxtaan mu nekk loo xam ne mbir loo moo xam ne lii lu waroon am bu yàgg la yàkkamtu ma ko nag du ma saytaana de mais Basine moom il est temps moom it diggante bi ak Sombaay miy jeex ndax Sombaay moom amul benn njëriñ ci li nga xam ne moom moo nekk sëy bi sëyutoo xam ne tuur rek la il est temps nag Basine moom it mu mën a génn ci Sombaay dam jublu ci leneen bu dee d'accord ngeen ci loolu wax leen ma ko ci commentaire yi Ami Mbaye dirigé walisam daal di ñëw ci nga xam ne moo nekk kër papaam di kër Père Fodé Mbaye daal di wax Père Fodé na ko kaay Père Fodé mi génnee daal ci am ci kawam ne ko waa yow lii lan la lan moo dal lan moo tax nga ñëw fii nii ak sa valise bii nii loo fi wut kii di Ami Mbaye nag ñi gis mu wax Père Fodé na ko dafa ñëw pour jël ci conseil lan moo tax Ami Mbaye bàyyi sëyam ba ñëw fii na dafay jël li nga xam ne moom moo nekk conseil ndax sëy jël conseil ci la bokk tamit Ami Mbaye respectal nit ñi nag Ami Mbaye mii nag moom depuis fan yi yëpp moom day turbe
la rek kenn xamu ci lu mu nekk Amy Mbaye mi est-ce que ëmbut di ko nëbbu wala mu nekk ci jafte en tout cas lu mën a xew moom lii moom lu doy waar la trop lii kii di nga xam ne moom moo nekk Amy Mbaye mu laa mën a wax kay comme Matros moo mën a ëmb boo xam ne ëmb na 8 mois te yëgut ne ëmb na toog rek ëmb mi daal di génn 9 mois yi mat mu mën a am doom loo koy keneen bu ko defee bu ñu bett waaw yéen ñiy laajte nag Amy Mbaye lan moo tax mu def lii lenn rek moo tax mu def ko mooy gannaaw bi nga xam ne waxtaan na ak Makhoudia Tall ne ko Fatim Thiam daal dama bëgg muy dugg waañ comme man nu may duggee ci waañ bi moom mii di Makhoudia Tall waxtaan ci Fatim Thiam xamal ko ni loolu duut lu may def tey duut lu may def suba gannaaw suba loolu moo waral tax ba kii di Amy Mbaye daal di mer gàddu ay bagaasam ñëw ne day jël conseil day noppalu moom it mënut di dugg waañ Fatim Thiam ne ci kër ga te du dugg waañ moom mi mënut supporter toog yi nga xam ne Fatim Thiam toog na ko ci kër ga Amy Mbaye mi nag waxu leen ko dëgg de Amy Mbaye mu ngi yaa ngi fooy sëy bi nag yaa ngi fooy sëy bi Amy Mbaye en tout cas li nga xam ne Amy Mbaye daf na ko nii man d'accord ma ci benn yoon war dañuy jox explication bu gën a leer daal mu gën a leer suñu bopp yi ndax boo demee lu ñàkk fayda daal moom moo ko jëlee fi nga xam ne moom moo nekk kër Makhoudia Tall daal di ñëw kër fi nga xam ne moo nekk papam bii di Fodé Mbaye yow xam nga ne Fodé Mbaye sax du seetaan benn yoon nga pose sa CV na yaa war a ñëw fii jël conseil man de xawma sëy lu mel ni kuy seetaan vidéo ba ci kanam daal mu ne day pose daf lu ko saf bu ko paree ñëw jëlaat vidéo bi continuer Amy Mbaye mi ana sëy ak jël conseil waaye Amy Mbaye joxal nit ñi cër nag damal nga sëy sa sëy bi nag bàyyi sa caaxaan nag xam nga ne Makhoudia Tall karaw ba kanam nga nga wëlbatiku def yi ak situation yi mu toll nii ak guddi yi mu toll nii nga war a taxaw jàppale ko mais nga jël conseil est-ce que tamit leneen taxul mu jël conseil parce que sama xel daj na ko mooy diggante ki nga xam ne moo nekk Dieynaba Tall ak Ibrahima comme Dieynaba Tall dafa fas yéene tas sëyam ak Ibrahima moom mii di Amy Mbaye nag Ibrahima magam la bu ñuy fàtte loolu mën na ñëw pour mer loolu pour jàppale ki nga xam ne moom moo nekk Ibrahima ci li nga xam ne moom la ko Dieynaba Tall bëgg dugal ñaari daal moo ko fi indi benn li nga xam ne waxoon na ko Makhoudia Tall mooy ki nga xam ne moo nekk Fatim Thiam dugg ci waañ bi wa ilaa Dieynaba Tall mi nga xam ne dafa fas yéene tas sëyam ak Ibou moom mi du ci d'accord benn yoon ñaar yi daal bokk na ci li tax moom mu jógee ki nga xam ne moo nekk kër Makhoudia Tall ne day ñëw kër papa mu yaay yooyu pour jël li nga xam ne moom moo nekk conseil pour mën a toog ba xelam dal moo am mu mën a xool fan lay teg tànkam wax leen ma seen avis ci commentaire yi yéen lan ngeen jàpp ne moom moo tax Amy Mbaye bàyyi kër ki nga xam ne moo nekk Makhoudia Tall ñëw kër papam pour jël ci li nga xam ne moo nekk conseil maa ngi leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi ak topp bi ngeen topp 3STV di la demande nga abonné bu nekk abonné ko aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi gars yi ba beneen yoon jaa ngeen jëf